xamoo ne Seynabou Fall moo toj sama kër ah Seynabou Fall bi mu fi duggee ba tey dara lu baax aw ma ko ku baax ku ñëw ci kër gi Seynabou Fall fexe ba kooka dem man dégg naa li nga wax te duma la bañal dara waaye Seynabou Fall moo dul duggati sama kër balaa bu fu naree dugg ma jam ko paakate nag kon nan ma jàpp nan ma yóbbu police jàpp ma waaye du dugg ci kër gi waaw xoolal sa bopp yow ba nga ñëwee ba tey Seynabou Fall gis nga li mu la daan def ci biir néeg bi ah doy na na dem ma dem waaw baax na incha allah dinaa la xaar waay yow allo Fatou waa na nga def yaa ngi si jàmm waaw pare naa yu ni nga yàkkamtee dem marché poisson rek nga may taxawu nii waa d'accord pare naa maa ngi nii di jóg à tout à l'heure ok. chérie dama déposé marché au poisson. mais dama war a génn bu si kanam la. voilà léegi ànd ak Germaine ngeen dem. man de Germaine. oui d'accord. yor nga xaalis. déedéet. ba pare dinaa la defal transfert après. waaw d'accord kon à tout à l'heure. waaw ok léegi. Germaine. ñu dem. waaw Fall Madior say maam buur lañu sa papa dammel sa yaay Linguère waaye yow fexe nga ba doon dammel sa bopp présidence de am nga fa place. man duma la tontu parce que naqar bi ma àndal ak coono gi xale bu ndaw bëgg maa yeb. wax ma ko ma faj ko naqar wax ma fajal ko. ana Maas. mu ngi ci biir lu xew. dama joxe woon ay mbiram waaye jabar ji day fi Maas toog wax de ma wax naqar laa ci jële. samay wax day guddee rek waaye du fanaan. xanaa yow juróom Maas. Maas moo la bëgg a ñàkkaloo fayda pour lan. ful la fayda fit ga nga amoon. liggéey si loolu. tonton dama ma ñëw ah. waaw dem naa ko de. ah macha allah. gis nga. gis naa ko waaye Maas kii boo yóbboo nga génn ci moom. yow li nga foog ak li nga yaakaar doxewul noonu te déggoo ko noonu. am ca waree génn sax dafa yàgg. tonton dangaa ñëw yéen seen kanam yi lewatul de. su ma gisee di ma laaj ndax damaa ñëw loolu mooy la. tontu ma li xay lay xewal léegi rek bu na fekkee nga toog nga ne yaa ngi toog nga ne toog ma damaa taxaw. xale yi ko xewal man mag laa. baax na yeggale bu yow dafa nopp bu baax bi. Maas amul kenn ku ñu yàpp yaa ngi soqi ko ci faale ni ful la ci boppam xam nga ko ci man fayda ci boppam xam nga ko ci man ak fit. mais bëgg naa nga donn yooyu parce que qualité góor boo demee di dem ba ñàkk yooyu rek tu perds tes valeurs. dëgg la. te Maas waaxu nag ci dëgg-dëgg daagul fañ la nobe. kon am la yaa tey rek. wax ji leen la bëgg nga defal ma ko nga ba ko. jot na. nit boo ko bëggee moom it ci boppam daf la war a bëgg lu ko mooy loo fay def. mais tonton amoon ful la ci sa bopp. jot na de jot na. tonton man moom laa bëgg moom tamit man la bëgg. xam naa ne saa bi dafa mer rek. non kañ ji mer xam nga
boo ko toppee nag xam nga foo jëmale sa bopp. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Myriam. Pardon. yow ni nga jëndoon ci suuf. ça va. na nga def. maa ngi fi. ça va. Kii gis nga ko bi yëpp sañ sa waay. yow de tàngal caramel nga ma jox. macha allah. ça va bien. àggal ci bi. ñam day ay waay. ñu ne ku liggéey ne ko gisee da nga naan ku jur lii. xoolal ma ni wuy ku jur lii. Salaamaaleykum. Walaikum salam. Tonton, ça va? Comment tu vas? Ça va bien. Bien, merci. Mais t'es trop mignonne sous ta tenue. Merci beaucoup. Ana ñoom tata? Dañu génn, dañu dem au dañoo marché. génn. Ouais. Ok. Adi kaay wi maas yow sañse na nag Maas. ne ko aji daa génn. ma dem ne maas yow dangaa génn xanaa danga maa déggul. demal nga ne Maas aji daa génn. a jugal wuyu yow tam nga ba sa jaaxaan yi doom day gis nga góor ñi bugguñu lu nooy lu jafe rek la ñuy wër lu mu gën a jafe rek doyul. demal nga ne Maas aji daa génn. te yow doo jug wuyu ma demal nga wax dama wax. maas oui. aji de damaa foogoon ñu ci biir mais génn na de aji nekk waaw maa foogoon sax ñu ci biir dana aji walla mu ñu ci kër gi. mooy man loolu laa foogoon mais génn na de ma xam aji de bu génn du tàggoo maa ngi mais jënd ko. xaw ma sax ma damaa foogoon ñu ci biir laa ko bàyyi woon xaw ma sax xaw fa la dem. non ma xam fu mu dem kañ la génn. xaw ma sax ma damaa foogoon ñu ngi ci biir aji de du tàggoo de du génn d'accord. dañuy nekk noonu. jànk bi moom nga sa gàllaaj nag ana maas ñëw di la seet nga nekkoo fi gis nga affaire bi. du gàllaaj système la ak technique. xale góor yi bugguñu lu yomb de bu nooyee dañ ko fay bàyyi dem seeti lu dëgër këng. Maas li ma ko tegal xajul ci bopp gone. alxatir la sax loolu damaa yóbbu fit bi. menacé ko te li ma bëgg da koy def. góor bëggul lu nooy. mais xam ne que ma bu nooyee dañ ko fay wàcc dem seeti leneen. sañse gi mu sañse man maas bu gën a dem kii jàng taay am nga gàllaaj waaw sama gàllaaj baax na nag. boole maag moom kooka na noonu. ah sa sëriñ bi mu ñaanal ma soo paree nga fobeere yaay fobeere naa démb. ban heure nga fobeere démb démb fobeere naa. démb ban heure nga fobeere laa wax bi nga tëddee. waaw waaye tey da ngay fobeere waat xanaa gisoo yaa fii nu mu sedde. ma ne da ngay fobeere waat laa wax xanaa déggoo sama wax fobeere raxas. bale. ci góor. allez doo seen fa. turam bu mu fi jibati ci kër gi dégg nga li ma la wax sa gën nga def li nga ma la wax baleel
rattale ni bari ngay rattale kookal la salaamaaleykum. maaleykum salaam. ana Ismaïla. Ismaïla dafa jàpp. yaay du yaa ngi may tooñ encore jàpp ma maa ngi nii bare nga naan damaa Bare jàpp lan? waaw ko mu yegg si dugg. waaw Ismaïla. kon da ngay bari. ah. yow yaa sob Ismaïla su balewul kan mooy bale waaye. ngay kippiri ah dijji ngaam allawle di mel ni katara kew yaay wax man maay bale man day yaay waxee ma foofu de. li ma gis li muy def nii dafa rafet rek li mu lay baleel te amoo cànk amoo dara moo tax ma ko loolu. ah waaw bu dee loolu rek nga wax baax na leneen. waaw kay maa ko wax waaye li ma baleel la yow. non dama ci biir non non li ma baleel. joxal kii bu bale jox ko mu bale laa wax lan la demal ci biir nga tax ko mu bale bale tere bi ak yow tamit dangay bale nii ak sa ni nga solo sañse bi ak poussière sa tuuti waaw damay baleel. jaral na la ko noonu damay baleel waaw waaw nam sa yebute ku si ma wax nga noonu nga ko bëgg ak ra ñeme kaane waaw mi noonu waaw waaw waaye yow mën nga togga ceeb yaay laay def yaay. kii bari rek lay def dañoo war a génn man ak moom sa yoon nekku ci laaw damay def samay enquête préliminaire laay def samay enquête préliminaire laay def demal si biir waaw lan nga mën a togg yaay mën naa togg ceeb. ceeb bi lan yow ceeb nga xam ne lépp moo ci gën a yomb ñëpp ko mën góor ñi sax mën a noo togg ceeb non non yaay mën naa def. mën ngaa togg borom moom laa gën a mën a ci suppu kànja nag lii mooy sama point fort nag mooy sama plat. mën ngaa togg tamit too ci boppam te dafa baax si mag sax too. ak naa ko man mu ma ko togg. defal naa ko yow ni ngay bale waaw yow yaa nii nag doo xool li ngay def yow tam di nga bale ci biir de gisoo. yow mii mbaa mën nga bale mën naa koy yaay. seta bi yow bu ko yóbbu foofu xale bi bu ko yóbbu foofu fi nga ba dajee jël peel bi dindi ko foo ko yóbbu noonu Grande dame, comment tu vas? Ça va? yaa ngi ci waañ bi. waaw. dégg naa togg rek ngay def quoi. moo la wax loolu. bu ko dégg. waaw. sa tata wax na ma lépp. lan moo la jàngal togg. tata moo jàngal toog. man war nga waane ko. mais doo bàyyi ma jàppale la. non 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 déglu ma. non nous là-bas en France c'est comme ça. foog nga débrouiller pour mun toggal sa bopp. donc moi je suis arrivé à faire beaucoup de choses ci affaire waañ quoi. waaw oui. mais kañ nga commencé togg au fait. mais commencé togg yàgg na de. ah ouais. yàgg na de. ah ça c'est bien alors. fépp waaw foo gisee xale yu jigéen ñi moom c'est comme ça. loolu lañu ci boole. parce que comme tu es appelé à avoir un mari. fokk nga jàng togg parce que jigéen moo war a toggal jëkkëram. mais bàyyi ma jàppale la. non loolu man ça me dérange pas parce que fële non gis nga là-bas en France. yow yaay toggal sa bopp. ah oui. ok xaaral ba dem tijji xam naa ñoom tata la. salaamaaleykum. ça va na nga def. grand Omar. mas na nga def. waaw mais grand mën naa la. ça va ça va. ça va naka affaire yi. oui ça va bien. alhamdulilah ça va. tranquille. naka sa journée. ça va ça va. waa lépp jàmm rek. ça va nag sa boor. tey moom génneel Scrabble bi da nga génneel carte yi nga ñëw waaj ñu jouer ma dóor la. j'aimerais bien mais nag booy dama nekk ci yoon quoi taxul lu may dox c'est très urgent mais yow ñoo far amal sa jàmm. waaw d'accord grand. ok. yow da ngay la waaw yaay. taabal bi doo ko xam ba pare dal ko la tey fobeere naa ko ba pare fobeere naa fii fomp naa fa. waxuma fabeere laa wax foofu yow nekk mënoo dara yow da ngay dóor da ngaa bokk ci xale yi dóor xool li muy def loxo yi xoolal bilaay baax nga jàkk yow
man am na soxla. waxal maa ngi lay dégg. dama doon dégganteeg seen Fall nee na ma nekkatul si kër gi xaw ma da ngeen am problème xaw ma leen problème. loolu sa yoon nekku ci waaw. mère bu dee nag da ngeen am problème loolu laa ñëwoon pour gérer ko. dama ne sa Ali Mbaye Paate new ci laa wax. mère xanaa am seen Fall sama jàpp la. ngeen àndandoo jàppante ca xaj laa wax. mais mère yow sama laxas dina am problème man ma bàyyi ko si biir ma toog sama kër te du ma ko gérer. ngeen làqar ci ko yéen ñaar ca allaaxira laa wax. mère léegi sax seen Fall day dellu si kër gi. ah day dellu si kër gi. ndax yow yaa moom kër gi yaa ma moom. non. ah kon yow Racine dangaa ñëw pour yéeg ci sama digg xef yi di ci balancé woon di kilikee ah kilikee moo leen di sama xef yi. non day def waaw baax na yow kay yow toogal xool toogal de. police laay woo police laay woo. yow lu ñu wax rek léegi ay. police laay woo toogal rek toogal xaar ñëw. yaa ngi toog. waaw. ba muy jàppale la. non non grawul. ba muy jàppale la. jaru ko merci. la moon dese. léegi ma pare bàyyi balaa ngay lakk wóoru. xam nga bàyyi ma ñëwee teel la si wàññi de. non grawul amul problème. Mass su ma sañoon nga wàññi sa tànk ci kër gi. ba si kanam man instant yii nii dama soxla temps. ma wàññee tànk fii ci kër lu tax. ñu fii ñëw daa bëri. mais chérie man sama doom mi ci kër gi. tamit su na ma ñëw seet si la. pour seet si ma Anta awma ci benn problème waaye su dee man la moom ngir yàlla wàññil say tànk. chérie yi xaw nga man aw ma kenn kurul yow ak ma Anta mais ñii ñaar laa am di bëggoo kon ma fii ñëw. Fama kii dafa yore liggéey jàmbur. yow mënoo bàyyi sévère yow da nga sévère trop ji koy tubaab rek nga yore. ki ñaanuma patron ba mu ne ma may na ma ko fan yi ñu waxtaanee li ñuy waxtaanee. du ñun lay liggéey da nam ma ca yabbu ca la. ku ko ca ba ma xam mu nërmeelu ci. mu nërmeelu ci. Darman. waaw. xew mi comme yaa ma jox idée wu ni ma defal baasu autorité. loolu moom mosu fee am damaa bëgg a def lu kenn deful. su ma takkee sama bëbetu or. masque or laay takk. waxuma la ko Adja Fa masque or laay takk. sama waa ji sa dara tuutul. muy yow damay ay fo. kon xam nga ni xew mi war naa mën a riis. moo tax autorité yi noonu il faut nga wax ma yow ñoom nan lañ leen di faral di dalalee. comme yàgg nga liggéey ak kilifa yi. waaw parce que kilifa bu fekkee ni kilifa yi ñëw ñoo war a ñëw. waaw moom il faut nga wut baax boo xamante ni baax bi ñaari porte lay am. ñaari porte. waaw ñu fermé ko. baax bi na ngeen fexe ba mu am kilim. kii. waaw ñoom kilim dañoo sàmm kilim. waaw gis autorité war ta ñàkk balanceur lay sol war a grand bu ñaari we benn war a day tax sax ñu gën a mën a toog fekk ambiance. waaw yow la wax man kii sama baax la yaay. damaa dégg fermé am naa ko. yow. Mass. salaamaaleykum. Adja Mass kay nuyul kii sama géwél. léegi Mass nit la war a mën a taxaw yow. ah. xëy na dafa am lu koy dàq. moom dafa énervant. loolu daal bàyyi leen ko xel loolu da nga ñëw pour liggéey wala nga ñëw pour toog waxtaan sama nekk ngi 2 jours mënoo ko defar mais yow nit ko osé nga ah oui ma dama bëgg xam ne fii da nga ñëw pour liggéey war nga dem sa yoon. déedéet dama liggéey baal ma dootuma ko def baal ma damay liggéey. Mass. muy ji. wuyu Mass mi. mu ne osé. man sax dama lay tuddee osé bi yow. luñ la waxal yow fii du sa place. te kii bu waxee dalay dàq. du nee naa la crayon lañ la bindee wuñ la bindee. du la dàq ma ñoo bokk ndey ak baay te dangay yomb a gome. ñoo bokk ndey ak baay te gënuma maam toogal. léegi xam nga nu ñuy def. yow boo ma soxlaatee ba di ma wax comme technologie bi dafa avancé nan war sa bante. dangaa rafet sama liggéey bii bëgguma koo ñàkk nag. yow xew mi mën nga ci am ay millions de. waaye day jeex liggéey bee koy sàmm. liggéey yombul bàyyil ma dem te waañu rek. yaay waxal ak moom dootuma toog. Adja Fam yow noo koy defee. man sa bés bii. man duma ci. Sili short caaya nga ci. caaya laa ci babal 15. garab boobu laaj te nag boo amee defet ma am defet sama waa ji. dëgg la kaay toog kaay fekkee dafa wóor. te fi nga ma dugal la. su ma sañoon lépp nga bàyyi ko ci sama loxo. loolu lay def say poset sax. loolu la poset.